pas que du journalisme da doon def journalisme ba pare di ci doole leneen maanaam di jàppale benn camp contre beneen camp est-ce que lecture boobu bu ñu mën a défendre la. waaw xam nga Ramatoulaye Ban lu mu wax ça m'a choqué quoi franchement li muy wax dafa mel ni bon pour moom dafa jàpp ni Pape Alé dafa far ci benn camp alors que man du ma journaliste. mais bari nañu ko wax. waaw non li mu wax leer na c'est-à-dire que moom pour moom Pape Alé dafa far ci benn camp. waaw donc c'est-à-dire que moom parce que mi ngi mel ni yow par exemple jàpp naa je m'assume. non dama lay wax lu la leer. non mais li dama wax c'est important parce que ñun ñëpp ku ci nekk. ku ci nekk dañuy wax ne fii nga ko dama laaj su ma ko bokkoon dama naan carrément fa laa ko. waaw Pape Alé kon lu tax yow nga gëm dafa far. mais Pape Alé maa ngi koy gis ci ay live. yow tam ñu ngi lay gis ci say analyse fii ci wax. ban analyse. da nga faral nguur gi. mais bu la neexee. man jigéen man tamit loolu laa gëm. waaw bu la neexee ci lii nga faral. loolu laa ci lii Ramatoulaye bi ngay défendre da nga non may ma rek ma ñëw